gis na quoi. waaye man kay dama doon nelaw damay soog a yeewu dégg ñuy noot 5 heures mu yàq. tey toog nga gis moom 5 heures quoi. waaw dañuy wéere quoi. اللهم اصمت وبغمت دق جنب دق سوى دق جوير tànn ko tànn man ku fi yow tànn ma àll ma dox yéen yéen a ngi toog ba dégg ma dox timis yi du ngeen ma woo. commencé yaa mën a font quoi. moo ma ne fonto xoolal jant bi. waaye jant bi wàcce na yaa ngi dégg ma dox timis bi noonu 5 heures mooy doog a jot topp sal. lan kii yow li nga doon toog sax nga naan timis bàyyi si koy toppale ji fi nekk waaye ñàkk ko jom trop yow bu dee woor booy. si ngeen lañu noonu ay non waaye yow. am na lii quoi yi. ah xanaa kon rek ma defaan ni benn góor rek booy jox ko da ngay continuer bàyyi. ay bàyyi ci waay. gis naa ba naan kay ay jox ko jom trop quoi yow. da nga ñàkk fayda yow quoi. ñàkk fay la bu ngeen ma gisee may daw si nii ne ma waaye xam nga ni kat fi moom fekk la moom يا أم الهلال أقبل تعال